asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta aziizul hakiim. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare fu ngeen mën di nekk ci àddina ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm di yeesalaat ndokkeel ci julliti àddina bi yépp ci weeru tedd wii di Ramadan 1442 hijriya junni at ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ginnaaw gàddaay Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñaari junni at ak ñaar fukk ak benn ginnaaw gën ak àdduna Seydina Isa alayhi salaam ñoo leen ci nuyu di leen siyaare te leen ci ndokkeel fas yéene di si waat seen jotaay boobu nu baaxoo amal muy jotaayu laabiire innama diinu nasiha muy jotaay yoo xam ne da ngeen koy ànd ak Safina TV ak Seenbu Pro di ñaari seeni YouTube yoo xam ne fa la ñuy jàllalee waxtaan yi dëgmal teef gi itam waxoon nañ ko mooy gis na ni àdduna bi fi mu toll mel na ni warees na bokk ci li koy tabax te nañ tabax àddina ba mu daj la ci gën mooy tabaxee ko ak jikko te jikko yooyu yonent yi ñoo ko jàngale borom xam ne jottali ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni ak dikkam ngir jikko yi rafet rek a tax innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq kon nag ab jullit mënta ñàkk ñu koy fàttali di ko soññ ndax àddina kasob jullit la buñ ko waxee nag du kaso boo xam ne dañ ko ciy tëj ngir tooñ bu mu tooñ wala yooyu waaye kasob doomu adama ab jullit féexul ci àddina ndax dafa am ñu ko yàlla wax ni sañoo koo def ab jullit sañ ca topp bakkanam sañ ca topp àddina sañ ca jëfee ni ko neex sañ ca waxee ni ko neex sañ ca lekk lu ko neex sañ ca naan lu ko neex sañ ca dem fu ko neex kon loolu moo tax ñu naan kaso wax ni adduniyaa si ñun muy wa janatul kaafir ab yéefar nag moom daanaka dañ koo boyal lu ko neex def waaye jullit bi nga xam ne nag moom dañ koo nar a fayee ëllëg àddina dañ ko cee def inqiyaat dañ koo tënk ci àddina faawu mu xool li ko yàlla digal ci jëf mu koy jëf di xool li mu ko digal ci wax mu koy wax li mu ko digal ci jëfandiku ci lekk ci naan ci solo ci lépp mu koy bàyyi xel kon nekk sasu tool noonu ku ko am ci àddina baax na ci yow ñu lay fàttali faw moo tax wa zakir ci alxuraan ak waskur yi bari lool ñu nekk ci weeru koor nag waxtaan wi duñ ko mën a génne mukk ndax dafa nekk gan goo xam ni day ñëw ayaaman maadudaatin mu delluwaat mel ne déwén rek lay del ci waat waaye saa su dikkee nag kenn ku ne war a fonk gan gi te teral ko weeru koor nag kenn mënu koo teralee leneen lu ixlaas mooy ak sellal suñu borom def ci biir ay ngëneel yoo xam si moom weeru koor wéete na ko bokk na ci yooyu ngëneel moom dong la ñu dégg suñu borom tudd aw turam maanaam tudd weer tuddaale ci aw turam muy shahru ramadan kon loolu wane na ak màggam tey ji nag waxtaan bi dañ koy jëmee ci moom weeru koor woowu nga xam ne ci la ñu nekk ngëneel yi nga xam ni moom la ci suñu borom def alxuraan wax yenn yi Yonent sallallahu alayhi wasallam sunna leeral ñu yenn yi xanaa koy nag dina mat fukki ngëneel yoo xam ne mën nañ koo tudd ci ramadan dana ko ëpp sax waaye ñu lim ci rek fukk yoo xam ne loolu ramadan am na ko ci ay ngëneel ndax unzur kayfa faddalnaa ba'dahum ala ba'din ak innal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa wàllu gënalante moom dafa nekk ci loxoy suñu borom mu koy defee ni ko neexee moo bind bis yi gënale leen ajuma di sayyidul ayaam bind weer yi tànn ci ñoom ñeent ñuy weeru xaraam yi di seerul xaram di rajab sul iqda sul xijja ak muharram def muy ñeenti weer yi nga xam ni ñoom ñoo gën a ëpp worma tànn ramadan def ko muy sayyidu shuhuri muy sangu weer yi kon loolu ci tànn suñu borom gi la nekk ndax wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar kon moom ramadan moom lañ fas yéene ñëw ci ngëneelam yooyu nga xam ni alxuraan indi na ko bokk na ba ca njëkk ci la yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wàcc alxuraan suñu borom nag jëpp jëf ju mu jëf ju nekk yow muy jullit bi nga xam ni amul coïncidence maanaam dox rek daje déedéet suñu borom mu jëf lu nekk rek coobareem la ndax dafa xam lépp kon wàcce gi mu wàcce alxuraan ci weeru koor bi muy waxaat aaya bi ni shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayyinatin minal huda kon moom xam na ni am na lu liyee wàcc gi ak weeru koor kon anniversaire alquran ak wàccam ci weeru koor la woon kon nag wax na ni itam weeru koor ci la sunu borom subhanahu wa taala wàcce waat yeneen téere yi ci des yëpp téere yi nga xam si sax dafa wàccoon ci Seydina Isa ak Moussa ak Daoud
yooyu yëpp nee nañ ci weeru koor la wàcc itam ci dëpp ak borom xam-xam yi. bokk na ci ngëneeli weeru koor itam suñu borom dafa def ci biir génn guddi boo xam ne moo ko présenté muy laylatu xadar nga xam ne saa san dafa xam ne man qaama laylatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama ba tey min zanbihi yéen saa san nee na weeru koor ku ko woor ni ko yàlla diglee boole ko fàgg aw yiw jéggal nañ ko la weesu woon ci ay bàkkaar nit ki noonu itam moom laylatul qadr nag sunu borom moo ko présenté jagleel ko wenn saar woo xam ne moom rek la ci wax yonent saa yi salaam nag moom da ko joxoñoon junj ko rek muy talweex waaye tegu ci baaraam ngir nit ñi mën a xam dëgg kañ la waaye nag waxoon na dañoo wax ne waxat bayyana nabi sallallahu alayhi wa sallam annaha takunu fi l asrati l awaxira fi shahri ramadan faltamisuha fi l asrati l awaxiri fa innaha witrun laylatu ihada wa ishrun aw salaasin wa ishrun aw xamsin wa ishrun aw sab'in wa ishrun aw tis'in wa ishrun ni seet leen ko moom laylatul qadr moomu ci fan yu tool yi yéen saa sallam moo wax ne fa innaha witrun mooy moom ala kulli xaalin fan bu tool lay doon maanaam du doon lu kaamil witar la mun nag nan ko seet ci ñaar fukki fan yeeg benn guddi ñaar fukki fan ak benn wala guddi ñaar fukki fan ak ñett wala guddi ñaar fukki fan ak juróom wala guddi ñaar fukki fan ak juróom ñaar wala guddi ñaar fukki ak juróom-ñeent nga xam ne boobu moo gën a jege loolu korite moom am na ci laylatul qadr yoo xam si foofu la ko nit ñi takke li tax yàlla nëbbu ko noonu itam xam ngeen ni suñu borom naka jekk rek moom ay mbiram la ci ëpp da koy lëm loolu itam geneen tawfeex nekk ci ba tax ñiy seetlu dëgg-dëgg dañoo wax ni ixtilaaful ulama wa rahmatun borom xam ne wuute gi nu wuute ci yenn yi yërmande la ndax loolu moo tax tey ñu am ay ngir yu bari am ay yoon yu bari waaye yëpp ci yàlla la jëm te daanaka kenn ku ne góorgóorlu ga nga góorgóorlu ca wet ga nga féete feeñal na ngëneel suñu borom feeñal na ay buntu yoo xam suñu borom tëjoon na ko waaye kon bokk na ci ngëneel yi ci la suñu borom def weeru koor ci weeru koor la suñu borom def laylatul qadr bokk na ci ngëneeli weeru koor tamit ci Yonent saa salaam waxoon ni hadis boo xam si Jaabir ibnu Abdullah moo ko solo Yonent saa salaam da caa wax ni Jaabir da caa wax ni anna rajulan sa'ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ara'ayta iza sallaytu salawaatil xamsi wa sumtu ramadan wa ahlaltu alxalaal wa xaramtu alxaram walam azid ala zalika shay'an a adxulul janna qaala naam am yenn saxaaba bu laaj Yonent saa sallam ni ko su dee dama julli samay julli juróom niñ ma ko digalee woor weeru koor sax ci li dagan maanaam la muy wax lii kenn farataalagul xëy na aj gi kon waaye mu ni ma topp lu dagan di ko jëfandikoo maytu la xaraam te dolli ma ca loolu dara mooy julli naa woor naa jëf naa lu ñu digal bàyyi naa lu ñu tere ndax naa dugg àjjana te dolli ma ci dara Yonent saa sallam ni ko waaw loolu kon wane na ni weeru koor dafa bokk ci yi nga xam ne ci ngëneelam jaam bi mënu koo bàyyi mukk di am ak mucc daa bokk ci yi nga xam ne jumtukaay yu yóbbuwaate àjjana la mu bokkaat ci ngëneelam tuftaxu fihi abwaabal janna wa tu'laqu abwaabal niiraar wa tusaffiru sayaatiin wa dhalika kulluhu min rahmatillahi bil muminin fi hada sahri mu ni bokk na ci dañuy tijji buntu àjjana yi tëj buntu sawara yi tënk itam seytaane ku njabootam ci weer wi ba tey itam fi hada sahri li kasrati taatihim wa iqbalihim ala llahi bil amali saaliha li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam iza jaa ramadan futihat abwaabul janna wa uliqat abwaabun naar wa sufidati sayatin Yonent saa sallam waxoon ni li ñu wax ni lu wér la mooy Yonent saa sallam moo wax ni weeru koor bu dikkee dañuy tijji buntu àjjana yi tëj buntu sawara yi tënk seytaane jàppandil jaam yi itam yoonu baax bari waa na lu nit sàggan boo gisee weeru koor rek moo xam ne am na borom bu mu war a dellu ci moom góorgóorlu waat lool ci tuub ay bàkkaaram ci jéem a def lu rafet maanaam weeru profité la
maanaa tënk seytaane boobu ñuy wax nag mooy nee nañ wa maana tasfidullah li sayatin rabitaha wa taqyidiha bil asfat li annaha musdirun li zunub wal maasi seytaane dañoo xam ni nit ku mooy rek daanaka buñ seetee loxob seytaane du ci génn ndax dafa mën a jax-jaxal xolu seytaane ndax dafa waxoon suñu borom rabbi bi ma aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim bokk na ci ngëneeli weeru koor itam suñu borom da ciy goreel aw jaam ci sawara di maanaam atqa minan naar nañ fukki fan yu mujj yi loolu la ko jagleel te képp koo xam si gore nga ci sawara rek ala kulli haal da ngay daal di dugg àjjana moo tax mu ne yaataqullahu fihi nnaas min anniiraan fallahu subhanahu wa taala yatafaddalu ala ibadihi saalihiina bi an yaj'ala minhum itqa min annaar fi kulli yawmin wal itq yakunu bi ibaadi lmu'tiq ani naar wa idxaalihi ila aljanna bokk na ci itam ci ngëneelu weeru koor yuhayyi'u llahu dhurufa almunasabat li ibadati adaa'i ibada wa dalika bi xasbi sayatina wa kasrati al itq min annaar fi ramadan li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam wa yunaadi munaadi yaa gay al xayri aqbil wa yaa gay sar aqsir wa lahu itqa min annaar wa zalika kulli yawmin bokk na ci ngëneelam daa mel ne bu jubsee rek dañuy aji woote day woo ni yow aji sàkku lu baax jege si yow aji sàkku lu bon gàttañ lul maanaam buy wane nga lem te xam ni lu bon dañ koy néewal dañ koy tënkaale seytaane waaye nag utkati yu baax yi moom dañuy daal di woo ni leen ñëw leen ndax weeru promotion yi ñëw na kon weer la woo xam ne ndigal di ko suñu borom joxal ndigal du màgget suñu borom du yónniwaat ab yeneen te mu ñëwaat naan wa sawmu ramadan fardun wala yooyu déedéet noppi na ca ba mu ko waxee rek nit ñëpp dégg nañ ko kon saa su ne dafa war a gën a yees ci yow te weer wu nekk bokkut ak moroomam weeru koor wi mooy bu 1442 hijriya képp ko xam si màggalu ko na mu ko war a màggale moom day dellu bu delloo day yóbbaale rapport ci suñu borom boo xam si mën na la faa waxal la nga ko jëf ak la nga ci jëf rek lay wax waaye kenn ku ne bëgg nga nag bu demee net li la aw yiw net li la ak góor-góor kon lii lañ indi woon tey ci jotaayu fàttalante bi di jotaayu laabire ngeen ci ànd ak sunu technicien bu baax bi di sëñ Moussa Mboub ak seen ndongal yi di Moussa bi ku bëgg a toppaat nag waxtaan wi dem seet ko ci YouTube Safina TV 2i nga koy binde ak Sey Mboub Pro foofu lañ ci yem incha allah ba beneen jotaay wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu baax na